Faye mooy candidat te jàppalu ma Diomaye Faye jàppalu ma Diomaye Faye li tax mooy man mënuma jàppale Diomaye Faye li tax mënuma jàpp Diomaye Faye mooy seetiwuma woowuma sàkkumu ko si man nawul ñëwul si man ñëwoon Touba gëmul Sëriñ Touba mën ma ko jàpp dama bëgg yéen waa Touba yéen département Mbacké dama bëgg ngeen xam ni ki nga xamante ne nee na bu jëlee réew mi dana saafara ndoxum Touba mi dana jox Sëriñ Touba gëdd muy Amadou Ba. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax Zaro Serigne Abdou Bara Dolly yi nii jaruñu sax yàq temps mais dama bëggoon gaay xam rek ne du ñoom ñooy décider quoi fi gaay di jëm moom def na conférence de presse bu pare nee na jàppalewul candidat Bassirou Diomaye Faye jàppalewul waa Pastef ñi nga xam ne ñoom la invité woon dañ doon yooxu Sonko ci biir salle bi loolu moo leen di woon ne affaire bi nekkul ci leader bi rek gëm-gëm ci xol la quoi gëm-gëm ci xol la kenn mënul orienté kenn ba mu dem feneen fu mu bëggul woon dem. ñu dem seetaani Mimi Touré wax ju am solo bi nga xam ne wax na ko ci caravane Bassirou Diomaye Faye bi gars yi ñu dem seetaani Mimi Touré après ñëwaat léegi gars yi. ñu ngi leen di nuyu fii nag mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkku Maam Mindis ñu ngi koy tàggu ci turu sunu candidat Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi ñu dugg see Siin seen dooma ñëw tey seet si leen ma bëgg a wax le maire de Ourossogui bi nga xam ne dégg naa ko muy menacé naan ay doxandéem wala ay wolof ak séeréer ñoo fi ñëw di kong xanaa dafa fàtte ne benn doomu Fuuta ngeen faloon fii maire xanaa dafa fàtte ne benn doomu Fuuta ngeen fal fii président Macky waxal ak seen ñii ñoo la lor déjà te ñu ngay continuer dinañu ñëw ak caravane bi dem Fouta parce que nag dara te mënuñoo tey waaye nag Fatick bu leen am dara lu leen metti parce que vous avez été les cordonniers mal chaussés ñaata usine ngeen am fii kon nag ñu wote koo xam ne kii fii la dëkk doon doomu Siin même bu fekkee ne njagañaaw la ne waaye fii la culture am fekk baax teg nañu sànq musique bi cher candidat gis nañ nga xaw a jeexu noonu waaw xam naa ne nag dinañ la gën a puus parce que nuru nga mën a ku bëgg a làpp ndax ay paawu bàkk la ñuy gis foofu kon li nga xam ne moo war a nekk mooy un sport soviétique pour un enfant du pays ginnaaw bi ngeen fi falee ab doomu Fuutanke c'est tout à votre honneur et au déshonneur de ce maire de Ourossogui ndax li mu xamul mooy Sénégal benn bopp la ñu wax muy menacer ay doxandéem Sénégal foo teg sa tànk doo fa doxandéem waaye nag bay gën a neex mooy ngeen fal kii di làkkanteeg yéen séeréer waaye au-delà de cela dafa am aussi un programme boo xam ne bi pour moom day jële mbir yi indi ko nag au niveau des terroirs te fii dëkku Maam Mbindis laaj na nag ñu yëkkatiwaat ko ca kaw a kaw va Fatick redevenir la véritable capitale du Sine kon nag nañu def fulla ak fayda le 24 mars teel a yow teel a wote yendoo wote dal di fêter notre victoire le soir du 24 mars ñu ngi leen di gërëm. On nous annonce que le maire de Sandiara, M. Serigne Gueye Diop, est en route pour rejoindre la caravane. Président, gars yi nee nañ boobu ba léegi yi nga li ngay waaj dafa googo président gars yi nee nañ foog nga bàkku Fatick yëngu ñu gagné. Didier le président bàkku.
jaajëf gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare maa leen ji sant bu baax a baax di leen wax ne abonné leen di like vidéo bi waa déglu ngeen ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Dolly xaw ma Abdou Bara Dolly xaw ma Bara Dolly mais Cheikh Abdou daal comme ni ma leen ko doon waxee rek Cheikh Abdou Bara yàgg naa ko topp yàgg ngeen ko topp sax maa ngi leen doon wax ne li mu doon génn bari na trop bi Sonko di waaj a génn lu nekk mu wax ko ma leen kii am na lu mu bëgg de am na fu mu jëm tamit ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax tey jii nii egsi nañ foofu noonu da daan wax ne moo ngi ci waxtaan pour Sonko génn kaso bi da daan wax ne moom intérêt boppam tax koo jóg intérêt réew moo ko tax jóg bu ngeen seetloo nag saa yu bëggee wax day wax ne dem naa ba am ndigal waxtaan naag ñi ma war a waxtaanal dem naa ba am ndigalu sëñ bi day woote noonu ne sëñ Muntaxa moo ko yónni quoi day bëgg a jaxase sëñ Muntaxa ak taalibe yi bëgg a jaxase waa Tuuba ak waa yeneen dëkk yi saa yu waxee rek ne waxtaan naag ñi ma war a waxtaan naag kilifa yi sëriñ bi nee na ma lii ba ci vidéo tey jii nii loolu la wax nee na bi nga xam ne candidat Ousmane Sonko jàllul dafa dem waxtaan ak sëñ Muntaxa nee na sëñ Muntaxa moo ko jox ndigal ñaanal ko ça veut dire que sëñ Muntaxa moo ko ne mu dem ci ki nga xam ne mooy Amadou maa ngi fàtte tur bi sax sëñ Muntaxa moo ko wax ne mu dem ci Amadou Ba yëgam nee na sëñ Muntaxa moo ko jox ndigal ñaanal ko kon kay sëñ Muntaxa moo ko ne demal ci Amadou Ba gis nga waa ji nii manipulateur bu mag la day jaxase nit ñi yéen nag yéen a war a yeewu ci kii nii bu baax a baax li muy wax nii dara amu ci donte kilifa la nag mais ci ay sos la dëkk quoi ci ay sos ci wax loo xam ne demewul noonu mais yaa ngeen dégg Sonko ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye Sonko sax wax na ko ñu bëri loolu mooy slogan bi ñëpp xam nañ ko mais lu tax mu taxaw naan Sonko jàllul Sonko du candidat Bassirou Diomaye mooy candidat nee na Bassirou Diomaye gëmul waa Touba Bassirou Diomaye bëggul waa Touba Bassirou Diomaye waa Touba xamuñu ko nee na tamit Bassirou Diomaye gëmul Sëñ Touba gars yi est-ce que loolu yéenu na maanaa Bassirou Diomaye Faye kan lañ ko tuddee du doomu Sëriñ Touba lañ ko tuddee dana wëlbatiku di ñàkk gëm Sëñ Touba quoi loolu est-ce que yéenu na maanaa tamit gars yi dégg ngeen bu baax a baax Cheikh Bara li mu nekk di jouer instant bii nii mais commencé xas ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko commencé xas Diomaye Faye ndax Amadou Ba lan la doon wax xeex naa Macky Sall depuis ñaata at 12 ans mu ngi xeex Macky Sall nee na ba yàlla may ko si ndam tey te mu wëlbatiku ànd ak Macky Sall gars yi xool leen li mu wax rek ndax jaadu na quoi kii dama yaakaar ne moom dafa jàpp ne day jéem a foye xelu nit ñi xamu nu mu demee noonu mais yàlla baax na ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci salle bi gëmuñu ko sax Sonko lañ gëm quoi da ngeen di noppalu rek naan ndox nit ñi Sonko lañ gëmuñu leneen lu dul Sonko daal mi mu turee daal ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom tamit mu ngi def liggéey bu am solo ci coalition Diomaye président bi nga xam ne moom ànd na ci di tourner di def am ay campagne ànd ak gars yi quoi ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax di ko gërëm liggéeyam rafet na moom am na tur ci dëkk bi gars yi xam nañ ko yàgg na ci gouvernement xam na dëkk bi daal nu muy doxee yàgg na si torop bu taxawee di contre ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon démb am na lu tax quoi am na lu tax muy contre ñooñu noonu gis nga fene ku dem ba yeewu billaay danga leen contre par la force danga leen contre ndax xam ngeen ne ñee jubuñu ñëpp xam nañ ne jubuñu waaw loolu dafa leer gars yi vidéo foofu lañ koy yemale gars yi maa ngi leen di sant bu baax a baax gis naa ni ngeen di abonné ak ni ngeen di like vidéo yi mais yokku leen ko di gërëm bu baax ba ci beneen vidéo sama gars yi jaajëf